bisimilah onze billah inna waliyallah jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lampo xalifatul am li tarixatil Mouridiya Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Modou Menda Fall mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal sëñ Bassirou Anta Niang ngeen gisee tey lii nag xam ngeen ne seen émission ndog yi ñëwati na tey ñu ñëw fi nga xamante ne si mooy Gounass ñëw seet si nga xamante ne si mooy Alioune Seye numéro 2 taalibe sëñ Babacar Mbacké bu Kabaro bi tey moom lañ seet si fii si Gounass maa ngi ànd ak nag Babacar Ndiaye moom laa àndal ci cadrage bi kon bu ko defee Babacar dañuy daal di jàll ci gars yi rek comme niñ koy defee saa su ne waxtaan ak ñoom parce que tey moom yaakaar naa ndog yi dina ala doome ci biir Tako TV la lumière du cœur kon dañuy jàll ci biir rek waxtaan ak mbokk yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci café gi Mourid maa lay siyaar. waaw ñu ngi dolli siyaar jawriñ. tey naka ngeen dundee café gi di ko defar di ko séddale mbokk taalibe yi nga xamante ne si ñoom la heure dog di fekk ci yoon bi te yéen di ngeen ko mos. te buñ koy defee dañ ci am mbégte quoi ndax liggéeyal sëriñ bi la ndax liggéeyal sëriñ moom loo ci mënti def si jamono ji def naa sa bopp nga ko defal quoi waaw ndax lu baax lu ne si kaw lay delluwaat rek waaw moom moo tax ñu ciy góorgóorlu baax a baax ànd seeg Alioune Seye 2 sunu jëwriñ bi waaw man maa nekk si waañ bi nag man maa jëwriñ waañ mais moom mooy sunu magu daara daal moom moo nekk sunu magu daara waaw. waaw waa Tako TV. waaw Café TV moom kontaan nañ si yéen comme li ngeen def nii moom di ko wan li ñuy bàyyi faal li ñuy liggéey loolu moom dañ ciy kontaan bu baax ndax moom kuy def moom lu baax moom boo koy wane ñeneen ñi ñeneen ñi mën nañ see roy quoi di ci góorgóorlu Café TV daal ñu leen di sant bu wër. saa su ne noonu lay demee ci biir Tako TV la lumière du cœur ñu leen di toppal ndog yi ak mbokk taalibe yi koy defar di ko joxe parce que lu am solo la ñam di ko defar di ko joxe ñi nga xamante ne si ñoom la heure dog di fekk ci yoon bi kon saa su ne rek duñ xaar di leen ko toppal ba léegi ñu ngi ci biir ñu jël mbokk taalibe yi jéem a waxtaan ak ñoom suñu teewaay ci gox bi ki ko waral mooy ki ñu taxawal nga xamante ne si mooy Alioune Seye numéro 2 di taalibe sëñ Babacar Mbacké bu Kabaro bi Aliou maa lay ziar bu wér a wér. waaw sëñ Fallou ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax di la bëggee waat di bëggee waa axlu bi yëpp wax dëgg yàlla di baal ñëpp àq ci weeru koor bi di leen baal àq di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir di ziaraat ñëpp rek di leen màggal bu baax a baax a baax a baax a baax. macha allah tey waa Tako TV ñëw fekk la fi dafa yow ndog yi tey ñu ñëw ñu fekk la fi nga nekk fi ak say rakk nekk fi ak say mbokku taalibe tey mu mel ne lii ngay def nii maanaam yiw yu si nekk bari na tey concept boobu loo ñu ciy wax. waaw waa Tako TV dañ leen di ziar di leen bëggee bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla di rafetlu seen liggéey waaw yéen a ngi ci yoon bu baax bi quoi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax ndax déplacement bi dérangement bi ngeen def ñëw fii yombul ñu ngi leen ci jaajëfalaat di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq taysiir ba xam nga lépp lu ngeen nekk rek suñu borom ful ko mu nekk ay yiw yu bëree bëri ci barki Seydina Mohamed waaw ñun moom yaa ma gën a xam ñun ay Baye Fall lañ lii nañ koy dundee premier jour ba 31 jour bi ba wala 29 jours yi ñu ngi koy dundee waaw. mu mel ne dañuy gis gars yi di ko faral di def ci gox yi mu mel ne yéen mbër yi ak ñi nga xamante ne si ñu dul mbër ak ñëpp di ko def mu mel ne loolu am na ñoo xamante ne si tey jii boo xool ñu ngi koy xasar ci yoonu Baye Fall te amaana demeewul noonu ñi koy def ñëpp dimbali ñi nga xamante ne si ñooy dogoo ci yoon bi moo tax ñu koy def. waaw non weddi moom gàtt xam-xam la am na si loo xamante ni moom soo ko maîtriser wu ko rek waaye wax dëgg yàlla mooy li may wax rek à chaque fois ñi ñu fi teew ñëpp ku ne am nga loo ndogo mais boo gisee ñuy def doole mbooloo nii c'est parce que doole mbooloo loolu la yàlla gërëm loolu la yàlla bëgg mooy ñi nga xamante ni ñoo bokk xalaat bokk gis-gis bokk gëm-gëm ñun rek ñu mën a ànd amaana tey nit dox tey yow loolu moo ko gën a rëy tey nit dox ci àll ba ndog teg fekk ko ci yoon bi mu ñëw fii rek naan fi même bu dee benn kaasu café loolu ngëneel li ci am rek kenn mënu koo kii mais ku gisee neneen tamit yow yaa gisee neneen rek mais borom xel yi seel yi ngi fi di gisee ne lii tawféex la ay ngëneel la. koor gi ak entraînement yi noo koy dundee yow. waaw koor gi ak entraînement yi gis bu ñu ndogoo après ñu dallu tuuti bu ñu dalloo tuuti ba ci kanam ay 21 heures ñu dem salle wala ñu dem école ba wala ñu dem géej rek nu mu aajowoo rek waaw bis bu nekk ak lu ñu ci war a def quoi. tey sëy mais maa la gis sànq yaa ngi yëngal daa mel ne koor gi laalu la nag. waaw ñun moom ay Baye Fall lañ ñun moom xàmmiwuñu xiif ak mar ak suur lépp a yem ci ñun li moom ak cant la ci ñun quoi moo tax dañ ciy béggee bu baax a baax a baax a baax macha allah waaw Sëñ Fall yow daal ñu ngi bég ci yow bu baax a baax yow sama sëriñ nga waaw yow moom sama sëriñ nga moo tax damay am xam nga damay am mbégte yow pour nga teew fii waaw ñu ngi lay siyaaraat bu wér a wér a wér lay kontaane waaw béggee waat jaajëf Alioune waaw kon noonu mu demee noonu la ko waxee gis ngeen Alioune Seye numéro 2 moom champion la wax dëgg Fall la ñu bokk dëkk Géejawaay télé bi nekk Géejawaay kon moom bu ñu ko seetsee dañ ko war a seetsi bu ñu ko seetsiwul dañ ko war a seetsi. waaw di rafetlu rek comme li may wax rek affaire yi moom wax dëgg yàlla dañuy remercier ñëpp di santaal ñëpp di wax ni loolu moom xam nga sunu mag ñi ñoo ngi ci tàggat ku ci mel ni Alioune Seye numéro 2 wax dëgg yàlla ñoo ngi ci tàggat bu baax a baax parce que chaque jour dinañ teg 5 mbana waaw 5 mbana yi day nekk ñetti mbana yi day nekk fondé beneen bi day nekk café ak dute waaw te ëpp ci xaaj ak seen wax dëgg yàlla dañ koy def te yàlla tax
waaw wax dëgg yàlla di remercier ñi nga xam ne ñu ngi ciy jàpp ñëpp nag wax dëgg yàlla ñun ñëpp affaire bi nag mooy li may wax keroog rek ñun suñu biir la njëkkee xaaruñu kenn nag wax dëgg yàlla suñu biir la njëkkee parce que képp ku fi nekk rek da ngay def sa sas ci affaire yi waaw après nag ñu doog a génn ci bit nag ak ñi fiy jaar di ci jàpp ñëpp waaw affaire yi noonu la demee quoi dañ cey def chaque jour nag chaque jour la chaque jour. mu mel ne seen ñaq moo ci jiitu avant ñeneen ñi. voilà suñu ñaq moo ci jiitu avant ñeneen di ñëw waaw ñun ñoo ci jiitu ba pare xam nga après gars yi ñëw nag waaw noonu la demee. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw di rafetlu seen teewaay wax dëgg yàlla ñun waa Géejawaay lañ ngeen dëkk Géejawaay xam nga loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax waaw macha allah. ñu ngi lay kontaanee mu mel ne moom mbokk taalibe la mook Alioune Seye 2 ñoo bokk nekk fii ci gox bi di taxaw yu mel nii yii dafa baax ñu koy génne parce que li muy def yombul kuy defar ay fonde xam nga ne fonde dafa raar ci koor fonde moom am na ñoo xamante ne si boo leen ko joxee daanaka buñ ko xewloo rek dañuy daal di sant ngërëm te moom ñaan yooyu day baax ci moom parce que moom day sunu champion ñu koy ñaanal kon bu ko defee mu mel ne ndog yi ba léegi noonu lay demee gis ngeen mbokk taalibe yi liñ fi jot a wax saa su ne mu mel ne njam yi ay yërmande la ndax ñoom ñi koy tiim duñ si ñam te dañ koy togg ba mu baax ñu jox ko mbokk taalibe yi. ñu ngi leen di sant yéen waa Tako TV ñu ngi leen di sant bu baax a baax si teewaay bi ngeen teew fii waaw ndogu yi moom nii lañ koy defee chaque année ndax jaamu yàlla bi woor ba ngoon nga jox ko ndogu kenn xamul yiw bi ci ne dañuy ñaan rek yiw bi ci nekk yàlla na ko suñu borom tasaare ci àdduna tasaare ko ci mbooloo mi jullit lii nag du tey lañ ko def ndax te ne loo gis ñu ne bay sa weewu tànk dañ see jiitu suñuy mag tetteenu ci ñu ñëw ba suñuy rakk duñ ci topp kon loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax di ñaan mu yokk di nag ñi nga xamante ne ñoo ngi ciy def seen xéwal yàlla nañ koy gën a mën yàlla di leen yokk xéwal di leen taxaw bañ koy gën a mën nga xam ne bu beneen ne day gën a yokk comme yii ñuy def nii fonde yeeg kii ñu def ko ay ginaar mu gën a neexate ndax fonde moom daa mel ne fii rek la am. waaw fii rek la amagum nag fii nii rek ci fonde fii rek laa ko gis. fii la am Kër Baye Fall fii kese waaw ndax fii woor ba ngoon moom ñu jox la kopp fonde fii rek la am gunaas waaw ñu ngi ñaan nag Baye Fall yëpp yaatal ko mu gën a neex affaire yi daal mu ngi noonu daal yaa ma gën a xam. jaajëf ñu ngi lay kontaanee. tawféex ca kaw ca kanam. di leen ziar si koor gi di leen baal àq di leen baalu àq bu baax a baax a baax. tey ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne si mooy Gounass ñu ñëw def si woon ndog yi andi koog sunu mbokku taalibe Alioune Seye numéro 2 tey ñu ñëw fii servi ndog yi ba pare ñu gis leen ngeen wax kaddu yu rafet ci ñi nga xam ne ñooy joxe ndogu loolu laa bëgg nga wax ko ci télé bi ñu koy dégg. waaw dëgg la waaw Alioune Seye moom macha allah dafa baax dafa yaru fi la juddoo fi la yaroo sërëfët kenn mësu koo gis si ñàkk fay la loolu lii rek liggéeyal yàlla rek ndax lii moom liggéeyal yàlla la ndax nit wóor ba ngoon nga jël benn tàndar ma jox ko rek tiyaaba la waxantuma la ak nit wóor ba ngoon nga jox ko mburu café te day defar fonde boole si de fonde bi day séddale ñëpp. tey fonde fii laa ko gisee ci moom fonde ko. bu soo ñun suñu xale kër su leen di jël si fonde bi ñuy xëddee
te loolu yëpp tiyaaba la rek ndax dañ koy jënd ji rek sunu borom ñoo ngi koy ñaanal sunu borom defal ko jàmm defal ko wér li mu mën ren na mën déwalu ko te chaque année nag nii la demee da ngeen si doog a jot mais chaque année nii la demee waaw ñun ñëpp chaque année nii gis nga suñu taawal bi fii la ñu fekk ñuy jaay rek ñu ngi jaay mburu ñu ngi jaay café waaye teewul dañuy servi xool ñu li ñuy liggéey mais ñoom li nga xamee ne lan am dañ koy sédd doomu aadama yëpp amuñu xaaj amuñu seen waaw macha allah. ah day sant yàlla rek di wax na xale yi daal jàmbaar lan daal torop xale yi bëggul daray jàmbur xale yi takku xale yi am jom topp ci ginnaaw Alioune Seye nag lépp Alioune Seye la ndax Alioune Seye a baax mënoon naa ñëw ngeen ñëw yem ci këram dem ñibbi waaye dafa na jëlal leen ma xale yi bu xale yarul woon du ñu ànd ak ñoom nag li naan gone bu loxoom setee mën a bokk ak mag mooy xale gunaas yi ñi ñaanal leen lépp lu nu mën ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ko ëpp fonde beeg réer yeeg lépp xale yi dañ koy def te soxlawuñu dara nit nag seen poos dañuy liggéey ba wàcc lu nu yor def ko ci nag lu ñu ci def ren bu déwénee yàlla nañ am lu koy yokk yéen ñii yor télé bi tamit yàlla na leen yàlla jëmale kanam yàlla yàggal seen taxawaay yàggal leen fi daal. waa gis ngeen loolu lañ leen indiloon ci seen émission ndog yi tey ñu ñëwoon fi nga xam ne mooy Gounass ànd koog Alioune Seye numéro 2 sunu mbokk taalibe ni ma koy waxee rek saa su ne moom Baye Fall la dañ koy ñaanal lépp lu mu bëgg moo ko xam suñu borom defal ko gis ngeen kàddu yu fi jib mu mel ne gars yi wax nañ fi ay kàddu yu baax yu am solo yoo xamante ne si ñiy déglu buñ dégloo dañu xam ne ñiy joxe ndogu yiw kese lañ si jubluwuñ si leneen ndax ndogu Alioune Seye yi ku ci ñëw di nga xamante ne si macha allah ñun sax dañoo xaw a yéex a ñëw ndax bi ñu ñëw fekk nañ fonde yi xaw a jeex waaye nag ndogu fonde moom man fii laa ko gisee mu mel ne kon sëriñ bi ay mbiram dafa yaatu te amaana ndogu yi comme ni ñu koy waxee barki démb gis ngeen bu ngeen seetaanee ci télévision bi gis ngeen sunu mbokku chrétien yi nga xamante ni si ñoom ñoo doon joxe ndogu yi mu mel ne ndogu yi kon yamul ci ñi nga xam ne ñooy axlu Baay Faal gi ndogu yi dafa yaatu chrétien yeeg ñëppay joxe ndogu kon bu ko defee loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission ndogu yi ñu ànd ak Babacar Ndiaye ci cadrage bi di leen wax ne ñu ngi leen jox dig daje ci beneen gox ak beneen émission ndogu jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul